asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi li ñu leen ko digge woon ñoo ngi ñëw ci ñeenteelu épisode muy 4e épisode jëm ci càmbar vidéo wahabiya bi nga xam ne dëgg la leeral la nañ leen ne ci kaw gi muy forme bi vidéo bi ci boppam intelligence artificielle lañ ko togge nit ki ci nekk di wane ne reporter la wan nañ leen ne ab avatar la buñ tabaxe togge ko intelligence artificielle. tàmbali woon nañ leen a càmbaral fond wu vidéo bi muy message bi ci nekk ndax su fekkente ne vidéo bi ci boppam foo la itam am na message bu nekk ci ginnaaw buñ bëgg a jàllale te lépp ñu teg ko ci ŋàññi ak sosal waa tasawuf rawatina yoonu murit. kon nag tey jii ñu ngi leen di ñëwal ci ñeenteelu xaaj bi nga xam danañ leen indil li des ci ay sos ñaari sos indil nañ leen ko ci 3e épisode bi danañ leen indil tey juróomi sos yu leer yoo xam ne mi ngi itam ci vidéo bi danañ leen ko indil leen lii dëgg kon bismillah. Nous nous trouvons à l'intérieur de la mosquée. Ce que vous voyez derrière moi est le mausolée d'Ahmadou Bamba. sos wi moom dama ciy jaar jàll mooy ñetteelu sos wi fi muy wanee ne mi ngi ci biir xabru sëriñ bi ci biir jumaay Tuuba loolu itam ni ma ko wane woon rek lu ñu baree bari mën a def la taqale ay image filmer sa bopp feneen waaye taqale ko ay image d'archive di wane ne yaa ngi ci barab sàngam fekk lépp ay tabax la ay taqale la kon loolu mooy ñetteelu sos wi. De nombreuses personnes s'y rendent pour se recueillir et vénérer la tombe, comme on peut l'observer derrière moi. kon ñeenteelu sos wi mi ngi noonu mu wane ñaari personnage yoo xam ne ba tey ay avatar la yuñ togge ak intelligence artificielle di leen defloo ay geste ñu mel ni ñuy kàbbar ak jëf loo xam ne ku xamul danga naan ñii dañuy jaamu xabru bi te loolu nag message bu yàgg la boo xam ne wahabiya yi yàgg nañ ko sosal ñooñ tasawuf waaw kenn wërta jaamu ku dul sunu borom subhanahu wa taala moom rek lañu war a jaamu moom rek lañu war a wéetal kon lii wahabiya yi bëgg a wane ci ne jullit yi murit yi dañuy jaamu xabru Sëriñ Tuuba loolu sos la wu ñaaw woo xam ne méngoowul dara ci li am rawatina ku xam njàngalem Sëriñ Tuuba ubbil bépp téereb Sëriñ Tuuba boo xam muy Tazawudu Sixaar muy Tazawudu Shubaan muy Jawharun Nafis muy Mawaahibul Quddus danga fa gis sëriñ bi di jàngale niñ war a wéetale sunu borom niñ ko war a jaamoo niñ war a sellale jaamu ka te bañ koo boolee kenn mbaa dara bañ ko bokkaale kenn mbaa dara loolu la Sëriñ Tuuba jàngale kon lii sos wu ñaaw la woo xam ne teg tuuma la te tegoo ko fenn fudul rek ci bëgg a yàq der bëgg a naxal xel ñi nga xam ne xamuñ bëgg a lëndëmal xelu ñi nga xam ne xamuñ. ana nu ñuy ziyaare xabru ñi ràññee ñëpp xam nañ ne kuy ziyaare xabru gaa yu baax yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waliyu wi saxaaba yi xabru ñi nga xam ne yaakaar nañ yàlla ñaan ci seeni barab li ngay njëkk a def mooy nuyoo waaye jàng alxuraanul karim ak lépp lu baax loo xam haddiyal ko ki nga xam ne moom ngay ziyaare mooy ki tëdd ci xabru bi waaye la ca toppit mooy ñaanal sa bopp ñaanal sa njaboot ñaanal jullit ñëpp te loolu yàlla ngay ñaan di ko tawasul ci ku baax ki ngay ziyaare di sukkandiku ci barkeem ak ngëneel li yàlla def ci moom ngir yàlla defal la nangam ak nangam noonu la ñuy ziyaare waa tasawuf noonu la ñuy ziyaare ci barab bu mën a doon bu ñuy ziyaare ndax kat jéggalul suñ boroom ak yërmandeem ak ngëneelam moo yaatu goo xam ne da koy def ci ay barab di ko def ci ay nit di ko def ci ay waxtu di ko def ci ay bis di ko def ci ay weer xam ngeen ni sax ñi ngi jublu jëm ci koor gi am na bis boo xam ne laylatul xadar suñ boroom nee na moo gën junniy weer
kon nag yàlla ci ngëneelam ak mbaaxam mooy def ay bis wala ay nit wala ay barab yoo xam ne mënees na fa sàkkoo jéggalam ak nangu ñaanam ci bis yooyu wala barab yooyu wala waxtu yooyu. kon nag loolu lépp day dellu ci suñu borom ak màggaayam ak mbaaxam ak yërmandeem. loolu nag du tee léeg-léeg ñu gis ñuy def li tubaab di wax abus de langage, ndax léeg-léeg nga gis nit ne maa ngi ñaan sëñ diw defal ma nàngam. loolu abus de langage la, waaye soo ko saytu woon bu baax sax ka koy wax dana la ne lam ci jublu dëgg-dëgg mooy day ñaan yàlla ci barkeb sëñ diw, waaye jubluwu ci ne sëñ diw mën na koo defal loo xam ne neexul suñu borom. loolu waa tasawuf abus de langage léeg-léeg mu am ci ñenn ñu koy def, waaye nag wahabi yi ñoom ginnaaw dañoo noonoo seen mbokki jullit ci anam goo xam ne lépp luñ leen mën a sosal wala ñu ŋàññi leen ci wala ñu dëkkal leen fuñ dëkkut wala ñu def leen ay bokkaalekat dañ ciy occasionné wu ngir fësal loolu, te duñ seet sax ka wax ja wala wax ju mel noonu lam ci jublu dëgg-dëgg, te lam ci jublu dëgg-dëgg nag la nekk ci xolam dëgg-dëgg mooy li am solo. waaye abus de langage danay dal ku ne, te loolu yaakaar naa du luñ war a jàpp ci nit, du luñ war a jàpp ci ab jullit, waaye dañoo war a rafet njort bañ a ñaaw njort ci ab jullit. ndax des contributions financières sont déposées au niveau des mausolées. Ces sommes sont ensuite recueillies et transmises à la famille du cheikh. juróomeelu sos nee na xabrub sëriñ bi dañ fay sànni ay xaalis boobu dañ koy dajale di ko séddale njabootuk sëriñ bi. loolu message la boo xam ne soo ko xoolee càmbar ko da ngay gis ne liñ ci jublu mooy bëgg a wane ne xabru yi kat li tax ñu di ko taxawu di ko toppatoo dañ ci am intérêt financier. mu mel ni xaalis boobu dafa bari goo xam ne intérêt bi ci njabootuk sëriñ bi am moo tax ñu bàyyi fa xabru yi ngir nit ñi dekk dajalukaayu xaalis. loolu nag ku xamul dëgg mën na laa nax, waaye ñi xam moom xam nañ. ku xamul nag sos wi mën naa naxal sa xel, ndax da ngay jàpp ne xëy na àdduna fi mu ne intérêt financier ak lu demee noonu, bëgg àdduna bëgg alal ñu baree bari moo leen jiital ci lu bari. kon liñ naan saytaane waxul dëgg waaye yàq na xel mooy lii. waaye ku xool da nga gis ne li am dëgg-dëgg mooy naam am na ñuy ziyaari ci xabru yi di fa bàyyi xaalis, waaye xaalis boobu la ca ëpp néew ju doole lañ koy delloo waaye aajo yi. te soo gisee projet yi yoon murid di taxawal, njabootu Sëriñ Tuubaa jël leadership bi jiite ko, ñuy tabax ay juma, di tabax ay dispensaire ki hôpitaux, di tabax ay université ki jàngukaay, ay daaray alxuraan yu dul jeex. loolu ay milliards moo koy def. te su doon wut alal dong xanaa alal jooju dañ koy kon jël détourné ko ci seen njariñul bopp, waaye duñ ko def ci yoonu yàlla, duñ ko def ci ay juma, duñ ko def ci loo xam ne intérêt général la, njariñul doomu aadama yi la, fu ñuy fajoo, fu ñuy jànge, ba ci université bu mujj bii jar lu jege 37 milliards. kon wax ju ñaaw ak sos mooy wax ju mel nii, waaye ku ne xam na ne dara tegewu ci dëgg. te du hasard, du bett kenn suñ la ne yoonu murit kat ñoo tabax jumaa yi gën a rëy gën a rafet ci Afrique, ñooy tabax jàngukaay yi gën a rëy ci Afrique, ñooy tabax ay dispensaires ki hôpitaux ki centre de santé. Touba ci kanam gis ngeen li ñuy def ci Touba ci ay dizaines de centres de santé, lépp jabootu l'islam gi di ko jariñoo, citoyen di ko jariñoo. loolu ñuy def kon du hasard. su fekkante ne intérêt doo nga leen jiital, alal jooju danañ ko mën a def ci seen bopp wala ci seen njaboot wala ci feneen foo xam ne du intérêt généralu doomu aadama yi. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu. قصيدتي فاقت قصائد الكرام
ولتخوض أبدا خير المرام خزيدتي فقد قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. Lors de la prière, les fidèles s'orientent en direction de la Qibla, mais il y a le mausolée qui se trouvant devant eux. juróom benneelu sos bii nag mooy li mu wax ne murid yi naam gis na ne jumaay Tuubaa suñuy julli xibla la ñuy jublu waaye xabru bi mi ngi ci seen kanam. loolu nag message la bu mu codé bëgg koo wax te bañ ko wax directement waaye li mu jubloo wax ku ko càmbar da nga gis ne da cee jublu ne murid yi jublu xibla yitteelu leen waaye li leen yitteel mooy jublu suñuy julli ci xabru sëriñ bi. loolu nag moom it ci tuuma yi fi yàgg la waaye tuuma ju ñaaw la te tuuma ju ñàkk yenu maanaa la itam ndax sëriñ Tuubaa ak lim jàngale lépp ku xam jàngalem sëriñ bi da nga xam ne kuy julli te jubluwoo xibla te tey ko ku ne xam na ne sa julli baaxut. loolu moom la sëriñ Tuubaa jàngale kon naka la njabootam di defee lu safaanoog li mu jàngale loolu xam nañ ne yenuwul maanaa. waaye leneen li gën a xoromu ci sos wii nag mooy moom it daanaka logique gu li mu wax soo ko toppee day mel ne képp kuy julli te xabru nekk ci sa kanam sa diggante kaaba ga rek day mel ne ci xabru ba nga jublu waaye jubluwoo xibla. loolu la bëgg a wax daanaka. loolu nag kon dana xoromu lool rawatina nag soo xoolee jullit ay millions yi jullit yiy jullee ci jàkkay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ja nekk Médine te xabru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fa, xabru Seydina Abubakar radiyallahu anhu, xabru Seydina Umar radiyallahu anhu nekk fa. jullit ña fay jullee te forcément xabru yooyu day nekk ci seen kanam, ñooñu lan la leen di wax millions yi jullit ñooñu. Ce qu'il est important de préciser, c'est que ces pratiques relèvent avant tout d'une tradition familiale propre à la famille de Cheikh Ahmadou Bamba. Elles n'ont rien à voir avec les enseignements de l'islam en tant que religion, mais la poursuite des actes tiédaux à l'époque. juróom-ñaareelu sos wi nga xam ne mooy jeexal li mu sos yi nekk ci vidéo bi, moom it sos wu ñaawa ñaaw la, ŋàññi la ak jéem a yàq der, ndax nee na sëriñ bi ak njabootam dañuy jéem a dundal jëfi ceddo ya, maanaam li ñu gën a yittewoo du mbiri diine waaye lawal ak dundal mbiri ceddo moo leen taxoon a jóg. loolu nag ku xam du ko wax, xëy na ku xam te bëgg a yàq der, bëgg a ŋàññi, bëgg a wax lu ñaaw xëy na, waaye ku xam sëriñ bi, xam li mu jàngale, xam fi mu jaar, da nga xam ne loolu mooy safaanu li sëriñ bi liggéey. te ku ne gis na ne sëriñ bi mu ñëwee moo doonoon mujaddid ci jamonoom, yeesalkatu diine, waaye réformateur société sénégalaise bi, société islamique bi, ndax fekk na fi ñett ñoo xam ne muy ceddo yi, muy lenn ci sëriñ si, muy tubaab yi, lenn ci ceddo yi fekk na leen ñuy exploiter population yi ci nangu seeni alal, ci jàpp leen def ay jaam, di leen jaay, ci di leen teg ay xeeti impôt. yooyu yëpp fekk na sëriñ bi, fekk na lenn ci ceddo yi di ko def, mu xeex ko ba ñëpp gis ne xeex na ko ci wax, ci jëf, ci bind. waaye lenn ci sëriñ si nga xam ne itam diine ak dëgëral diine taxu leen woon a jóg, waaye jëfandikoo diine ji ngir jariñul àdduna moo leen taxoon a jóg, di lënkaloog buuri ceddo yi wala ñu lënkaloog tubaab yi. te loolu am na ci lenn ci sëriñ si ñoo xam ne loolu lañ doon def, waaye tubaab yi ñoom it ñëw ëpp doole ñooñu ñëpp, imposé wu ci doole ak arme ba di nangu alali réew mi, di indi pas-pasam bëgg ko imposé nit ñi, indi gisinam bëgg ko imposé nit ñi, indi civilisation bëgg ko imposé nit ñi. loolu itam sëñ bi taxaw temm ci xeex ko ba tubaab yi gis ne kii menace la ci ñoom, tax ñu jël ko yóbbu ko, génne ko réew mi exil, yóbbu ko ay déportation, waaye def ko ay résidence surveillée. kon sëñ bi
fanweeri at ak ñett yoo xam ne ci ay nattu la nekk ak i fitna te lépp li ko teg mooy ci zahir en tout cas xeex boobu mu doon xeex ñetti catégorie yooyu fi nekkoon muy lenn ci ceddo yi lenn ci sëriñ si waaye tubaab yi de manière générale ndax liñ fi bëggoon a imposer kon ñàkk a xam histoire réew mi weesuwul ngay jiiñ ak a sosal sëriñ bi ci di wane ne li muy jëf mooy dundal ak a suuxat mbiri ceddo kon lii mooy juróom-ñaari sos yi nga xam ne moom lañ leen doon indil di leen ko jàngatal ci foowu vidéo bi muy li nekk ci biir dëgg-dëgg muy message bi nga xam ne moo nekk ci vidéo bi juróom-ñaari sos yooyu nag soo ko xaymaa ci vidéo boo xam ne 1 minute 40 la nga diviser ko day mel ne 14 secondes yu ne rek am na sos wu ñu tabax woo xam ne sos wu leer la woo xam ne wane nañ ne aw sos la indil nañ leen li nga xam ne mooy dëgg itam fas yéene nañoo def 5e épisode muy bi ci mujj incha allah balaa yàgg ngir tëj waxtaan wi ak liggéey bi te jubluwaay bi yëpp rek mooy def liggéey boo xam ne danañ ci yee nit ñi ñu xam stratégie yi nga xam ne moom la wahabi yi def léegi di jëfandikoo intelligence artificielle di jàllale ay message yoo xam ne lépp ay sos la loolu lañ bëgg nit ñi xam ko yeewu ci ba bàyyi ci xel ndax yeneen vidéo dana génn ndax danaa leen ko wan ci épisode bi di ñëw am na vidéo yu ñuy def ci tijaan yi am na boo xam ne ci xabru Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lañ ko defee am na boo xam ne ci xabru laayeen yi lañ koy defee kon ñiy dund lislaam tege ci alxuraan ak sunna ak tasawuf dañ leen di sosal su ko defee loolu lépp danaa ci dellu si wan leen ne dana am yeneen vidéo yu ngeen di gis waaye li am solo mooy ngeen jànge ci liggéey bi ba xam lu ngeen gisati mu bañ leen a bett kon loolu moom lañ jubloon ci liggéey bi incha allah di leen jox dig daje ci épisode 5 bi nga xam ne ci la ñuy tëje liggéey bi fas yéene na cee indi principe de base l'islam yi nga xam ne day ŋàññi sosal nit ki wax lu dul dëgg ak lu demee noonu waaye danañ leen ci indil itam ci wàllu intelligence artificielle nan lañ war a def ba gën a xàmmee gën a ràññee document ak vidéo ak image yi nga xam ne intelligence artificielle lañ ko tabaxe ngir beneen yoon lu ngeen gisati mën a xam mën a ràññee incha allah itam épisode 5 bi dañ leen ci indil itam ak jàngat ci nu ñuy def ba vidéo yu mel ne suñ ko gisee ñu signaler ko ba nga xamante ne plateforme yu lu mel ne TikTok danañ ko di bàyyi xel xëy na sax mën naa dem ba àgg ci ñu tëj compte yu mel noonu ndax compte yu mel nii di diffuser ay fausses nouvelles di yëkkati fitna di yee fitna diggante jullit ñi diggante population yi compte yu mel noonu plateforme yooyu suñ ko xamee noonu danañ ko tëj wala danañ ci sàkk pexe kon itam danañ leen wan ci épisode bu mujj bi nan la ñuy def ba di signaler compte yu mel nii vidéo yu mel nii su ko defee incha allah dana am lu mu ci mën a faj ëllëg ki si biir ba wàññi phénomène bu mel nii di leen jox dig daje incha allah fekki fan yu néew ci Daarul Himma TV salaatu wasalaam ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullah Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu